téléphone yi loolooy tey. loolooy tey damaa wax ni àdduna fukki étape la. étape bi ci njëkk mooy bu nit amee fukki at nekk ci sa keppaar nga di ko yar. mbaa nga dëkk ak moom looy def mu ciy tëg bëtam mbaa ngay wax mu di ko dégg ne lu rafet ndax dootu ko fàtte. soo amee ñaar fukki at fukk sa alal di daw na nga ko téye mbaa nga naxanteeg moom ndax ci diggu dooleem la nekk. fanweeri at war ngaa ub làmb. maanaam war ngaa dagg bu mu gàcce à l'âge de 30 ans. ñeent fukki at loo xamuloon na nga ko na nga góorgóorlu te yàpp ni doo ko gaaw a xamaat ndax sam xel day mat. loolu war a tax jàng dafa am période. boo dee gone kenn jàngaloo ji lu góorgóorlul balaa 30 ans yee mat loo war a xam na nga ko xam. na nga am baccalauréat na nga am maîtrise na nga am DEA li nga war a am yëpp am ko avant 30 ans. boo ko rombee 35 jëm 40 boo wutul dootoo xam lu bari ndax sam xel day mat. juróom fukki at nag barke da lay nuyu boo ko fayee mu toog boo ko fayul mu dem. nan ngay fayee barke mooy nga am personnalité. xam sa bopp bëgg say bokk. ca toog néegi barke toog. 60 ans. mu ni 60 ans nag boo ko amee waratoo rus ci mbooloo amoo droit. war ngaa am wërsëg bu ñu la wegee. mbaa nga jur doom ju ñu la wegee. mbaa nga am xam-xam bu ñu la respecté ba doo toog ci mbooloo ñu lay rusloo. juróom-ñaar fukki at bul takk gone gu ndaw ndax doom joo ci am surgab jaamur lay doon. ndax balaa ma am 30 ans bay dëgg bu mu gàcc fekk na dem nga. juróom-ñetti fukki at na nga jàngi wéet ndax say morom dootul bari. koo woo muy gone maam ma ñëw rek lay wax. ngay tiiw yi. juróom-ñeent fukki at nag jàngoro ju la nuyu àllaaxira la jëm ak yow. kon adduna kenn dëkku fi dañuy dem rek. waaye 90 ans. dootoo jeexalu ganaar doo mën ci pooju ganaar dara doo mën ci kenn dara. kon 90 ans. jàngoro ju la nuyu rek takkal say bagage te xam ne àllaaxira la jëm ak yow. téeméeri at nag cër boo amoon di ko nëbb dana feeñ. li ngay gungee fukk yooyu nag ay jukko la. xam ngeen lu gën a tooy am ndox. ndax xam ngeen ko. xam ngeen lu gën a tooyum ndox. xol bu gëm yàlla. gëm Muhammadu Rasulillahi gëm alquran al karim gëm Serigne Touba Xaadimu Rasul moo xol moo gën a tooy ndox. xam ngeen lu gën a wow aw doj. le contraire xol bu gëmul yàlla. gëmoo yonent bi gëmoo alquran gëmoo Serigne Touba boobee xol moo gën a wow aw doj. xam ngeen lu gën a tàng sawara. mooy xol bu ëmb kiñaan. Cheikh Tall ni lay mel ngay du ni mel yàlla ngay bëreel. yàlla ma ko sàkk bind ko def ci moom lii mu def. kookee rek moo jar a waxal waaye kii moom jarut waxal bëgg ko rek ci yéene ko li mu am. waaye boo ko amee xolub kiñaan. moo gën a tàng sawara ndax bi su bu la romb lii rek lay mel. sa xol di dagg. xam nga lu gën a yaatu suuf. muñ nit ku baax day nangoo muñ. booy tooñ doo mucc booy fayu doo noppalu. kon muñu fi ne. rawatee nag ngay jaboot.